ay sa bok wuy lay wuy lay mi sax ba len mi lay kot hmm deng ko wala dañuy delu dank sen fañu joge won demb xale bobu mamet xale bi nga xamanteni 14 ans la am 14 ans la xale bi am waaw te du gudi ye ci gudi gi ñu gis ne fu mu tudon lepp ay deret la hmm nek da xale bi da avorté yang ko don wax 5ème lay def 5ème secondaire hmm lu ñu problème bi hmm bi lolu amé bañu wo ki nga xamanteni moy enseignant biñu wax ni mom mo ko ëmbal enseignant bi nangul na mo ko ëmbal hmm waaw audio baay fi hmm audio lu baxam tan mu ñuko génné waaw mais ni jaay xalé bi wo nako enregistré ko hmm laaj ko parce que buñu jël xalé bi yu ko hôpital da ngeen fam mu naan hédé la mu naan nak waji jël na ay bouteille jox xalé bi hmm bañ ko raaje mo def ni boisson lako jox waji ci bopam enseignant moko jox wa neena boisson lako jox do hôpital né xalé bi dafa am mu naan ba mu naané lako waji jox ci goudi la warté té problème nañ jaay dañuy déglu ba fay dañuy ñëwaat mais ba la ngay déglu wa comme jamono ji baré nañu nek seen kër ci talibi di xey wa ñi ngi laaj fan lañu mëna jaar dëkk bi fess na ak ndox ma la ko juñju sank dama bëgg ñu dem sur le terrain xoli Anna Anna Rocha Aïcha Anna ñu dem ñu dem ñu dem ñu dem ñu dégglu ndank sen ñu dégglu wa ndank sen waaw légui nak ma bi lolu amé maniko légui faawuma jot numéro monsieur sent ma wol ko sama bop mu avouer né man dé mag momako dan sék sama gel lawon dama ko bëggona tak sax nak bëggona lako ñaan et tout ça maniko mé lu wax ñaanomako mé au moins sax nga wo ma né ma may ma sa dom mu né ma waaw xamna fofu dama jow may shaytané ki dugg mo bëgg nga jéggel mag nangam ak nangam mé kanta nak yaq bi bi mom defumako maniko abo mu na maniko mu yaqo bi bi kon baxna way yaqo ëmbël rek mu na waaw mu ma may yaqo maniko yow est ce xam ci nga ëmbël 5ème lay def mu na ma xamna ko maniko est ce xam nga né ce ki ëmbël mi na la mu na ma xamna man gina conséquence ci nek yëpp mu na ma ci xamna ko lu may ngeen jéggel ma manako wa baxna tok na pat yégelu nga sax sen yaram sen famille yégelu nga sax sen yaram faalé wuñ sax ma xamné ñi amna ci la ko wone ko yow mi ñu ma ngeen gisé yak sa famille am ngeen bralon wala ngeen am fu ngeen sukkandiku way nak yalla baxna alors bima toggé ay fan suma woyé sama dom duma wuyu sa wu ko woy ñom tak ñom ñaan ñi jokko ma yabal fa ben tantam tante bi na ma khalifa muna mëna sa dom ci faalé wuñ kenn waji rek lay waxal waji jël na sama deko détourné ba kenn mënutu ko jëriño amutul nday amutul bay amutul bagel amutul nijaay faalatul kenn alors fofu nak lañu kon il est temps mu jox sama dom dama ko baye mu dé ci al bama démé ma passe dem sétu ko fekk mu wow kon ken xamul mu ñu sama xol jeex ma dem gendarmerie vraiment boy bima fekk mu nekk boy bu bax adjoint commandant wala fekk jour bu mu nekk ku bax mu ne ma grand lay dulo ndaw demantal tribunal nga def benen plainte ma dem tribunal def benen plainte retourné waji ñew ci mom mu jox ma convocation bima joxe convocation ma jël convocation bi ne ma da ngay dem ba ci dekk ba nga xamni fa la enseignant ba dekk so demé nga joxe convocation bi yalla def ma dem ba ci dekk ma laaj fa borom dekk ba ne ma jox ko borom dekk jox ko dafa ko jox rek wagne ko ne xaaré ma dem suñu village tofa ñaari fan noppolu soobu ñibi sama téléphone yi commencé ay serigne ay doomu xoma ñi dima wo di def intervention ma leen affaire bi il a def na luma 10 jours ken réagir on ken tobe bi ngeen bëgg réagir dima ñi dekk ay amérique dima wo amérique waji mom xamna ni amna fu mu sukk ñu xamna ni borom doole la quoi parce que ñiko wër ñi ma doon wo ñoo ñu kuñu sékk ko ne yaakaar naa ne ah jàmm rek mooy am alors mais man ma dëgër sama bopp rek ma dëgër bopp rek téye fa ma téye parce que boobu sama xol jeex na parce que bañaa doom dama noon kii est ce que duma dem sax ray ko dem kaso ce que j'avais prévu bien sûr alors yàlla def ma dem village bima demé village tok fo ba dimanche gaay indi ay auto délégation lañ def ñi ñew ba ci dëkk ba ñi ñew ñu dem ñu tok ñu ñu dañuy def intervention na retiré plainte man lañ plainte kenn mënu ko retiré ñu faaw mu retiré ko nangam ak nangam né légui duñ bëgg moy dañ tak ndaw si né duñu bëgg ñu ma may leen xalé bi suma leen ko mayé alors ñu wutal ko certificat de mariage xam nga après dañ ko jox xaaliss mu faju nangam ak nangam né duñ fa joggé mukk ta mayuma la fofu nak bama gënné ma laaj bénn juriste té bako téléphone ma xolal tassara la ñi dem xass nga déposé plainte bobu kenn mënu ko retiré man kon baax na ma leen wa légui nangul na leen lool pour ñu dem parce que dëkk ba dafa xawa sori légui après ñom ñu dem ndigent yow man bamay genn di wo di waxtaan ak sama juriste bi diko laaj c'est sûr bi yëkëti nañ 1 million jox ko sama benn xarit bu togon fofu man la ma toba yag rek sama xarit bu fekk ma kër bi yëkëti 1 million ci enveloppe jox ma man ko liko ko jox mëna gaay la ko jox ne san dampay la man la ñu may cromp mon ma man ko ñi dañoo yabaté ñi ay sëriñ lañ mais téwul bima xëyé suba tél mu dugg ci oreo bi dama dem ba dëkk enseignant ba ma dem parce que aduna ay kilifa lañ dañ lañ sutural dañu aggé ma xamal leen ñum ñu togg leen ñom ay nijaay ñep tok manen len attention gaay ñoon fi ba ñëw li lañ joxe 1 million yaangi ni japp suma ñax
japp sama jabar bima toge fanan fala fanan mon ak sama dom sama dekk dom bi moy fi dekk bi mu dekk mbaay nak dekk ba ci parce ñu tokkolo fala fanan ki sama dom ba set ma xel ci ba tel jël sama fat ñu bisu Dakar bima ñu bisu Dakar tok 3 jours alors ci le commandant wolu sama dom dem wuji jour mu wuji man jour mu mangi Dakar ben baginam la andal la nako andal ngom nga assist ko parce que vraiment mënuma rutir wadi ñew Dakar dama son mënuma baxna jour bobu waji mi ngi jël telephoneam diko won nan ko so agge ñi lañ ma lajjo bi ngi lajje li tontu li ban agge li lañ ma lajjo dañ ma lajje tontu li defal li mu dem agge tam lako waji wax mu def tontu commandant laj ko mu tontu ba pare mu jox ko ben enveloppe ne ko enveloppe bi jël ko yobbu ko ci sunu ko khalas pass ya ngi ci histoire bu compliqué te doy war ku paregul la nak buguma ko dag way munu mako ñak baña dag ndax neena la fim nek ni bari na ñoo xamne heure bi mi ngi leen doon fekk seen bureau xamuñu ban heure lañuy yexé ma wax li ndax dëkk bu xat bari nox Fama John Fama oui Mohamed nga def ma ngi fi Mohamed Fama mel na yagg ci tali bi def fo nek ni ak lu fa xew alors présentement ma ngi dépasser juste Saint-Lazare Mohamed ci Veden bi ci Veden bi Veden bi nak digënté gaday ak Saint-Lazare bi may wax ak yow def na ko plus de 2 heures bo xamanteni ñu ngi kay daw ci lo xamanteni daanu am amuñu justification bi ko tet ñi ngi xalaat ni taw bi la motax ñi dañ doon xaar taw bi sey wet ñepp gene do mais la situation bi nga xamanteni mo am tay ci Veden bi elle est exceptionnelle les gens ñu pas tardé ñepp ñi dem défier di jël route secondaire yi auto bi ma nek ni sax ki ma dendal mom il est en réunion réunion bi online ci di participer donc pour dire tay conséquences nga xamanteni amna justification nak mënon nañu xalaat mo xam lan mo xew mais c'est carrément embouteillé Veden yépp déjà da ngay commencer sauf à partir de la cité Gaday nga xam fa lay gemme fofu nga xamanteni déjà inondation ci Veden bi dafa bari fofu nonu la Veden elle est inondée à hauteur de entre Gaday Malibu ak Malika romako nak du sort yek ci pont foire bi sox sox bu metti jaar tandel ñoo ba fi nga xamanteni modi Saint-Lazare kon dessé nañu encore du chemin à faire té affaire bi metti na xatna xamuñu lu xew jërëjëf ci léralé donc ñi nga xamanteni dañuy wara duggu Dakar ñoon nañu moytu Veden bi ndax mënuñu fa jaar mais problème bi moy ndax mën nañu jërëjëf Fama ndax mën nañu jaar ci autoroute bi ndax mën nañu jaar ci autoroute bi ndax ana aussi mi ngi ci autoroute bi lita na Mohamed melna na yewit yag nga ci autoroute bi dé Mohamed yag nañ fi lolou sax est-ce que defuguñu 2 heures de temps té on n'avance pas vraiment ñu ngi ni à hauteur de la gare de Charroy Nord té waxna le ça fait presque depuis 8h20 le ñu téggu ci kaw autoroute bi ba légui ni mënuguñu duggu Dakar nenu ñu dal ndox bi dal mo bari côté école Maria Magnas bi apparemment mo tax dal auto yi ñepp yepp ngi ram depuis 2 heures de temps on n'arrive pas à avancer ici même info trafic ñi ngi wax bouchon de plus de 7 km de Pikine à la sortie Padoua sens AIBD Dakar du à la joggé nak amul ben embouteillage fima joggé on a roulé de moy yonu la grosse bi ba biñuy téggu ci péage bi ñu fay dernier péage bi fofu yep amul ben embouteillage amul dox amul dara mais biñu téggo ci kaw autoroute bi dal ci le problème yi commencé néna le depuis 8h20-25 ñu ngi ci kaw péage bi mënu ñu fexé ba duggu Dakar jëlé jëf ana yakaruna né paraya rek nga min ndekété min nga Dakar massa ciona jajef massawoko bu baxa bax massawu Fama John ak kep ko xamantene jamono ji yaangi pa ci bi ndox mi ci kaw talibi yaangi ci kaw talibi abad mi ngi wote abay yow mo fi nga dekk yow bo beurengo sax yek ci xawmu lo may wax ala ababakar allo wa aba mohamed ya neex nak so ma ñamon xamne no wo Fama laj ko lu xew ci velen bi mu wax lako nga wo ana laj ko lu xew ci autobus bi mu wax lako wa man mi nekk ci connis bi nga multiplier par 0 ana desk culture la nek waaw Fama desk société yo ban desk nga bok may animé fi ntoni connis bi may wax ak yow Ababakar légui wax ñu parce que connis bi gis na né bo se po ci palantère wu RFM yi da ngay gis né xatna fu mu tambalé xat bi man dé fi ntoni ci ko ñu Macky Sall ba balay ramé ni fi ntoni ma ngi yam terminator ni té ligue mo do war fé def kana 1h30 minutes xana moy ci corniche bi donc sans bi ngay duggé Dakar dafa xat ba xat trop fiñ toni mom bu wax kenn mu maytu fi na maytu fi wala mu na maytu fé fiñ toni mom dañ maytu fé mom fén drôle en jay
kaw khalas passeport bi c'est compliqué très compliqué bo wote wate rek ngeen wuy sama appel way han wa d'accord ñing lay xaar ñing lay xaar lol leer abangi nonu legui en temps réel xam nga ñuy def wa dama bëgg nga reprendre histoire bi à zéro bi nga jikko na tek wa tegat ko parce que nit ñi dañu xawona déconcentré wu mais do suma ñaar suma ñay kon do dit wala fam boma bëgg jox non c'est à dire xam ni problème bi soko reprendre ni wa du xaj du fi xaj té luy continuer la nana lu dess lu bari la hmm té njaay li dafa am ay fay yu ñu wara régler hmm on parle d'une fille de 14 ans effectivement ñeu dañ ko ëmbël hmm mu avorter hmm ñu yob ko ci poste de santé hmm premier fay mi ngi non hmm poste de santé bo wor won baye xalé bi mu dem té woowul yoon hmm ben hmm xalé ba dem na hôpital Djourbel ñoo ñu woowu ñu yoon du jox lu mu wara naan ci kuñ né dafa avorter hmm 14 ans Les le problème qui se pose moi, pas porter la plainte, parce que de continuer, parce que devant la loi, est-ce que les gens vont nous compter, comment j'ai eu, ouais, je n'ai pas eu de mots comme ça, n'ai pas eu de mots comme ça, la mort a mouillé, la mort a est-ce que mon avocat a eu non, n'est pas enquête, pourquoi depuis, parce que trois mois, dossier bouge, de corruption en matière, parce que ils seraient une force, nous on est beaucoup de courage, que t'es un million de quoi, nous dérangeons quoi. Histoire bi mo continuer ni dedet joxat mako ablay lo beug le mo jox la 1 bi dedet limu tegon sank joxat mako ndax dama concentré won ci taw bi te ma ngi jot ay réaction yo xamanteni il faut que nit ñi déggat ko joxat moy dank sen jox mako waaw légui nak bi lolu amé maniko légui faawuma jot numéro monsieur sent ma wol ko sama bop mu avouer né man dé mak mom ko dan sék sama gel la won dama ko bëggona tak sax nak bëggona lako ñaan et tout ça maniko mé lu wax ñaano mako mé au moins sax nga wo ma né ma may ma so do mu né ma waaw xamna fofu dama jio may setan ki dug mo bëgg nga djéggel mak nangam ak nangam mé kanta nak yaq bi bi mom defumako maniko abo mu na maniko mu yaqo bi bi kon baxna way ya ko ëmbël rek mu na waaw mu na may yaq maniko yow est ce xam fi nga ëmbël 5ème lay def mu na ma xamna ko maniko est ce xam nga né ce ki ëmbël mi na la mu na may xamna man gina conséquence ci nek yëp mu na ma ci xamna ko lu may rek manako wa baxna tok ne pat yegulun ko sax sen yaram sen famille yegulun ko sax sen yaram faale wuy sax ma xamne ñi amna ci la ko wone ko yow mi ñu ma ngi gisee yak sa famille am ngeen bralon wala ngeen am fu ngeen sukkandiku way nak yalla baxna alors bima toge ay fan suma woy sama dom duma wuyu sa wu ko way ñom tak ñom ñaan ngi jokko ma yabba fa ben tantam tante bi na ma khalifa muna meuna so dom ji faale wul ken waji rek lay waxal waji jël na sama deko detourner ba kenn mënu tuko jarignoo amutul nday amutul bay amutul bagen amutul nijaay faalatul kenn alors fofu nak lañu kon il est temps mu jox sama dom dama ko baye mu dé ci al bama démé ma passe dem sétu ko fekk mu wow kon ken xamul mu ñu sama xol jeex ma dem gendarmerie vraiment boy bima fekk mu nekk boy bu bax adjoint commandant wala fekk jeu bob mu nekk ku bax mu ne ma grand lay dulo ndaw demandal tribunal nga def benen plainte ma dem tribunal def benen plainte retourner waji ñew ci mom mu jox ma convocation bima joxe convocation ma jël convocation bi ne ma da ngay dem ba ci dekk ba nga xamni fa la enseignant ba dekk so demé nga joxe convocation bi yalla def ma dem ba ci dekk ma laaj fa borom dekk ba ne ma jox ko borom dekk jox ko dafa ko jox rek wagne ko ne xaaré ma dem suñu village tofa ñaari fan noppolu soobu ñibi sama téléphone yi commencé ay serignu ay doomu xoma ñi dima wo di def intervention ma leen affaire bi il a def na luma 10 jours ken réagir on ken tok bëgg ngeen bëgg réagir dima ñi dekk ay amérique dima wo amérique waji mom xamna ni amna fu mu sukkandiku xamna ni borom doole la quoi parce que ñiko wër ñi ma doon wo ñu kuñu sékk ko né yaakaar na né ah jam rek moy am alors mais man ma dëgër sama bop rek sama dëgër bop rek té fa ma té parce que boko sama xol jeex na parce que wañ na donc dama non ki est ce que duma dem sax ray ko dem kasso ce que j'avais prévu bien sûr alors yalla def ma dem village bima démé village tok fo ba dimanche gaay indi ay auto délégation lañ def ñi ñëw ba ci dëkk ba ñi ñëw ñi dem ñu tok ñu ñëne di def intervention na retirer plainte man lañ plainte kenn mënu ko retirer ñu faaw mu retirer ko nangam né légui duñ bëgg moy dinañ tak ndaw si né dañu bëgg ñu ma may leen xalé bi suma leen ko mayé alors ñu wutal ko certificat de mariage xam nga après dinañ ko jox xaaliss mu faju nangam né duñ fa joggé mukk ta mayuma leen fofu nak bama gënné ma laaj bénn juriste té bako téléphone ma xolal tassara leen ñi dem xass nga déposer plainte bobu kenn mënu ko retirer man kon baax na leen wa légui nangul na leen lool pour ñu dem parce que dëkk ba dafa xawa solé légui après ñom ñu dem ligënté yow man bamay gënë di wo di waxtaan ak sama juriste bi diko laaj c'est sûr bi yëkëti nañ 1 million jox ko sama benn xarit bu togon fofu man la ma toba yag rek sama xarit bi fekk ma kër bi yëkëti 1 million ci enveloppe jox ma man ko liko ko jox mëna gaay la ko jox na sa dampay la man na lañ may crombe mon ma man ko ñi dañoo yabaté ñi ay sëriñ lañ mais téwul bima xëyé suba tél mu dugg ci oreille bi dama dem ba dëkk enseignant ba ma dem parce que aduna ay kilifa lañ dañ lañ sutural dañu aggé ma xamal leen ñum ñu tok leen ñom ay nijaay ñepp tok manen len attention gaay ñoon fi ba ñëw li lañ joxe 1 million yaangi ni japp suma ñax
japp sama jabar bima toge fanan fala fanan mon ak sama dom sama dekk dom bi moy fi dekk bi mu dekk baye nak dekk ba ci presse ñu takko fala fanan ki sama dom ba set ma xey suba tel jël sama sac ñu bisi Dakar bima ñu bisi Dakar tok 3 jours alors ci le commandant wolu sama dom dem wuji jour mu wuji man jour mu mangi Dakar ben baginam la angal la nako angal ngom nga assister ko parce que vraiment mënuma rutir wadi ñew Dakar dama son mënuma baxna jour bobu waji mi ngi jël telephoneam diko won nan ko so agge li lañ ma lajjo bi ngi lajje li tontul li ban agge li lañ ma lajjo dañ ma lajje tontul li defal li defal li mu dem mu agge tam lako waji wax mu def ko tontul commandant laj ko mu tontu ba pare mu jox ko ben enveloppe nako enveloppe bi jël ko yobbu ko ci sunako khalas gis nga aba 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 li mo taxone ma bëgg ñu dégglu watu bu mu leer légui fu muju wa li en fait dafa am xéena aba lu mu comprendre parce que waaj dafa wax né dañ ko jox 1 million mu né mu jël bi mu jël 1 million yi da ko délo après mu tok japp ñaxam man da ko délo xam na aba lolu la comprendre da délo 1 million dem tok japp wa man jëluko dafa dem fa enseignant ba fekk bax mu dajalé len délo len xaaliss bi tok japp njamburam voilà d'accord légui xam nga amna kilifa gu mak gu xam yoon ñu xam ko également ci walu yoon nénama li justice da ci wara dugg ça nécessite l'intervention de la justice même bu fekk retirer nañu plainte bi mënul suspendre procédure bi ndax intérêt xalé bi lañuy top moy dëgg mu né dañu wara saisir AJS ak direction de l'enfance c'est li ak même le procureur de Turbel da fa wara auto-saisir ci li yaay comprendre xam nga ñaa souvent buñ wax naan tuba bi dañ ñoo ki wala tuba nangam nangam li ni bu fekkonté ni mu nekk ci réew tuba bi duñu xass ak ñuyo ay ñaan ay dañu leen duggal plainte wal nak man nak xam nga lima ci metti moy waxuñu turu waji enseignant ba lañuy wax manam gakkal na deru enseignant yi té mom bamuy doon enseignant da fek mu yobale fa ak mbonam manam nekul enseignant lim nek enseignant mais dafa bon ci jikoy bopam ba paré yobale ko fa ben bi stop moy ñi ma dégg ñuy wax ni dafa melni seen dom ji da leena ta xala bu jigen wa momit de ci wax ji nak mom neena parce que buñu démé ci yoon lima lèr ba lèr moy danañu taxaw luñu wax xalé bi dana ko wéddi dañu né bañu démé gendarmerie dañu né xalé bi manam mom waj loon defand wa déggo néna téléphone lay ko jowa nan ko bo démé waxal li wa légui xam nga lu gëna graw ndjay mais comme 14 ans la am aussi wa am du konté ba dafa am fofu fuñ ci yam 14 ans la wa am da lu konté sax nak ñu dem ci bi ci top gaw dañ koy konné li suba day continuer d'accord fa plante ba jaar ni mu traîné ya nga xew yi je xagul de waxna la ko nak te dina la décortiquer audio waaji lam ca nangu lam ca wax lam ca def man bima contacter mom nena lam ñu wara wax waxna ko autorité judiciaire mom enseignant mom enseignant ba lolu bind message nema limu wara wax waxna ko autorité judiciaire ñu dem xamona fu mu tek tankam mais fu woor la ko tek deng dama ne rew mi nañ baye am badjan da solo na veng pa ñu lay protéger mo wara jeex ci réew mi mais té nga wuti badjan rek non mais ndjal dafa yom trop wa ñu dem di joxé 1 million di tok fi jëm lay sa tamit ni vraiment moy lolu quoi passe ñu dem maire bi da nga problème avant ngeen dem ci maire bi suñu ben way Abdul Aziz Diop wa dañ dafa rerre carte grise motom wa numéro bi moy AA 187 GD wa nañ ko dimbalé parce que soxol nako lolu aba da ngay khalas du reuy ah bon aba mi ngi commenter di khalas du reuy amna it ben xalé bo xamantene ji bala ngay sori xalé bi mi ngi tuddu modou gay bayam cheikh gay yayam soda gay mon don jangé daari serigne mustapha ci touba sam njaxate mi ngi reer digenté mbari madiana yi ak garasu daru muxti aljuma balé passé ci touba waaw donc nañu dimbalé ay mbokam ndax sonu nañu xalé bi Modou Gay la tuddu di dom ci Cheikh Gay ak Soda Gay di jangé ci daara yi Serigne Moustapha Touba Sam Njaxaté nañ ko dimbalé ay ca maire bi ndjay da fa ñew dem dama ko xawa yeeram bu amé dom bu dom ji démé ba mag ba deugër genre fièvre mo leen di dab wala rap dañu dem fuñ jëm dem xamul dañuy jek jek rek disparaître dem dootul gis dootul gis kenn tawam jigen 10 ans dam na ken xofu dem 10 ans bam dem ak legui mais bala ñuy joggé ci kër gi di dem day nekk mag waaw day dem ba mag waaw ki top ci taw bi rakam momi dem na 8 mois ci ginaaw ba legui
té duñ woté duñ xam ci luñ nek duñ ko wax dara dañuy jék jék mel ko comporté mu xel rek dem hmm bo bëlé mi wër doomi ana mer bi dégg man samay dom la am rek ñuy fébar fébaru xéet di réer rek digeen ki ma ñëkkaam moo ñëkka dem 2010 ba nëga ni mu di ko wër mënuma ko gis ndakam bu góor bi topp ci moom tamit yor fébar yekki-yekki mu yóbbu ko ci benn kër sëriñ mu koy faj foofu la jóge dem ca kër sëriñ ba waaw juróom ñetti weer booba màggalu duñu màggalu ko sraja di la dem ba nëga ni fu ne dugg naa fa ginnaaw bi nag ñu tegtel ma fi ma ne naa fi ñëw Mam Cheikh Ndiaye